tey nuyu képp koo xamante ni muy gis suñu jëm wala muy dégg suñu kàddu leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di ñaan suñu borom yàlla maa sa defal ñu jàmm barke alxuraan. butéel yooya daanaka wax nañ ci lu bari te ñu bari it xam nañ ko. bi ci njëkk mooy fatxul uxun di saafara soo xamante ni secret bu am doole la te am solo ci wàllu dindi cat ci yaramu nit ak dàq seytaane ak wàllu rab ak toj liggéey bu mu mën a doon waaw te dana ubbi nit ki bu baax a baax it nit ki dana ubbeeku bu baax a baax te jafe-jafe bu mu fekk ci yaramu nit moom dana ko dindi ba mu set. beneen butéel ba ca topp it moom la ñuy wax qulubul xalaiq moom nga xamante ni am na solo lool daanaka dañ koy liggéey mu ngi ci daara ji ku fi dikk it daanaka teg nañ ko ci ay loxo boo agsee ci ñoom ko ci mel Serigne Alaaji Sekk moom da nga ca jot. bu fekkee nit ki mu ngi ci réew mi moom fu mën a nekk it dana jox livreur yi nga xamante ni danañu fexe ba àggale ñaanam googu ca moom. bu fekkee ñi nekk biti réew it ay GPS ñu ngi fi joo xamante ni dañ leen mën a jox ñaan gi ba mu àgg ci ñoom ci réew mi ñu mën a nekk. bu fekkee nit ki dafa am GP boppam it kazalik mën nañ ko ca awaleel waaye nekk na secret yoo xamante ni moom képp ku koy jëfandikoo di nga sant yàlla bu baax a baax ci sa wàllu àddina waaw ndax bu fekkee wërsëg di nga ko am bu baax a baax te di nga am jàmm sa digganteeg nit ñi di nga ci gis ak ubbeeku ak sopp gin lay sopp ak nit ñi xiirtaloo ci yow te bu ñuy ñëw ci yow jàmm rek lañ lay andil. waaw loolu la moom moo ci nekk gannaaw yeneen juróom-ñaari butéel yooyu ñuy faral li nga xam ne siiw na lool nga xam te ñu ngi koy liggéey muy lënk ci biddiw bis yi lu ci mel ni samsu xamar zuhratul mustara wa tarid zual ba mu jeex nga xamante ne day ànd ak juróom-ñaari tur suñu borom yooyu mu lëng ko muy fardu jabaaru shakuru sawabu jahiru xabiru ba ca zakiyu nga xamante ne secret la boo xam ne foofu lañ cee yem. nga xamante ni nit ki même bu fekkee dafa tàggoo ak xelam bu jëlee sangat yi juróom-ñaari fan su moom dana delloo si am xelam waaw bu fekkee dafa am jafe-jafe ci wàllu rab bu jëlee traitement boobu juróom-ñaari fan kese moom dana tàggook loolu ba faw waaw yooyu tamit mi ngi fi nga xamante ni nit ñi xam nañ ko fi bu baax a baax di ko fi gis li waral yaatal gi ak la biirante gi tamit mooy jafe-jafe yi dafa bari ci àdduna dafa bari nit ñi sonn nañ ci jafe-jafe rab nit ñi sonn nañ ci jafe-jafe cataki liggéey yi xam te ni da leen ni gàllankoor yor place di jaay wala ngay liggéey te mënta dox loolu lépp daal moo tax ñu liggéey li nga xamante ni moom dara yamut ak moom waaw képp koo xamante ni suñu borom yàlla wommat na ko ba mu dikk fi gis ñi nga xamante ni loolu la maanaam teg naa seen loxo ci yooyu dana sant yàlla bu baax a baax te boobaa it dana jàpp kër gi fukki loxo dootu ko sàgganee mukk ndax nit ñi bëgg nañ lu baax waaye lu baax nag moo jafe fañ koy gisee waaw loolu daal mu ngi ci. bu loolu jàllee li nga ñuy waxe ci ki xam dafa am aajo boppam te mu nekk aajo ju rëy moo xam lu mu mën a doon am na ci ay yoon yoo xamante ni dinañ ca liggéey ak ay turu yàlla ay ismullahi azam xaqiqa yoo xamante ni danañ ca liggéey ci wàllu riyaada danañ ca liggéey ci wàllu xalwatu waaye yooyu nag dafa am ñoo xamante ni ñoo ko moom ndax nit it da ngay raam da ngay dox nànk-nànk bàgg fenn fi waaw waaye daal nit ñi nañ xam ni suñu borom noppi na ca dogal ya waaye sabab yi moo ci des képp ku sabablu ngir am jàmm ci sa àdduna ak wërsëg ba dikki fii suñu borom dana la ci dimbali. waaw fii amul benn xaajo ju fiy dugg di tag bu fekkee kër yi nga xamante ni jafe-jafe yi bari na ci lool moom it saafara soosu mi ngi fi ku dikk rek waxtaan nekk daanaka danañ la ko jox te nan la ko war a joxe nga xamante ne ku ko boole jëfandikoo ko nañ la ko waxee sa njaboot sa xol dana sedd da nga gis ñu bëggante lool ñëpp sekk jàmm ju rafet. bu fekkoon borom kër gu tàng lool it da nga gis ni dana sedd guyu dana lewet bu doon soxna su tàng it da nga gis ni dana sedd guy dana lewet waaw yooyu mu ngi fi ak yeneen bu fekkee garab yi tamit yi jëm ci wàllu ndoxum siti moom am na solo lool nit ki bu fekkee ni dafa dem ba buy ànd ak soxnaam day teel a àgg
wala sax mu dem ba nga xamante ni yaramam dafay am taas muy jigéen ñi nga xam ne dañuy xel di diw ak yooyu wala mu nekk sax koo xamante ni dem na ba mu génnee ay góom ca yaram baak lu mu ca mën a doon bu jëlee benn butéel bi te da gis day tàmbali di tuur ndox di ko tuur ndox dana gis loola tawat ji daan ko def lépp day gis mu tàmbali di tàggoog moom waaw waaye garab bi lu mu ci mën a doon nag traitement la ndax bu fekkee wàllu hémorroïde bi bu ci nit ki jëlee benn butéel bi moom day fàtte ni moom dafa hémorroïde moom waaye benn butéel bi du traitement bi mën naa toog lu yàgg nag yëfi yëngalaat ko mën naa yàgg lool waaye Sénégal dafa baaxoo moom du faj tawat mettit lay day metti rek mu daal di daw wuti garab mu calmé wu mu pare ca waaye garab yi wér nañ wér goo xamante ni da lay faj ba nga wér piling muy ci asma bi ndoxum siti beeg ba ci hémorroïde bi ba ci garabu tension bi tamit kazalik mooy ki xam tension day yéeg ak bi wàcc yépp bu ko jëfandikoo rek fa siasiya dana gis ndimbalal yàlla waaw ndax gàncax yii di sax ci suuf si am na ay secret ak i mbóot yoo xam te ña nga ca waaw ku suñ borom yàlla dimbali ba xamal la ko nag sant suñ borom yàlla dalay war léegi nag sant googu ñu cay sant suñ borom yàlla ndax suñ borom kat ki ko gënal ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci nit ñi mooy fexe nañ ba di ci jariñanteeg suñuy moromi doomu aadama am te ni képp ko indi tawat fii wala jaaxle wala lu mu mën a doon sa aajo dina faju loolu ñun ñi nga xamante ni suñu borom yàlla dogal na loola ci ñun ñu ngi ci jéem suñu kéemte lay kattan te ànd kook ay jullit dëgg ay gor yu set wecc ñoo xamante ni ay jàmbaar lañ ñu baax lañ nga ñu nekk ndoog ñoom ci barab bi ñuy taxaw ci liggéey bi nga xamante ni lu ñu ca defar ba noppi rek ñoom la ca des muy waxtaan ci nit ñi jox leen ko ba nit ñi seen xol seddu ca guy ñoom ñu ngi koy matal bu baax a baax waaw kon xam naa it sëñ Alaaji Sekk bu ko moom dana ca leeral yu bari ci ki bëgg ci xulubul xalaa'iqi wala muy fatxul uxut wala mu bëgg a mucc ci wàllu seytaane ki rab wala mu am jafe-jafe ci wàllu xel yooyu yëpp ba ci garab yëpp waaw moom xam naa moom dana ci leeral bu baax a baax. waaw kon ginnaaw bi leen waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di nuyu bu baax te di leen tatagal baax di leen dalal ci bërëb bi ngeen agsi muy bërëb boo xam ne dara taxu koo jug lu dul dimbali jaami yàlla yi ak génne leen ci ay xat-xat ak génne leen ci wàllu feebar loolu mooy sababu fii nga xamante ne fi la ñu nekk muy Cambérène 2 ak fële nga xamante ne mooy Jaxaay 2 kon sëñ Malick ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ne rek ñu ngi ñuy déglu wala di ñu seetaan te xam ne daal fii nga xamante ni mooy bërëb bi nga xamante ni fii la sëñ Mouhamed Niang nekk ci Cambérène 2 ba ca Jaxaay dara taxu ko jóg lu dul dimbali jaamu yàlla yi ci seen wàllu feebar ndax ci wàllu feebar yi wax nañ ci lu bari ci lu demee ni ki hémorroïde wax nañ ni am nañ ci ay résultats yu bari yoo xamante ni ñañu ko seqal ñoom xam na ni ñoom hémorroïde bañ doon jàmbat yàlla suñu borom def na ci saafara bu dee tamit ci wàllu asma bi tamit daanaka am nañ ci ay résultats bu doon 100% mën naa ni 100% lañ ci am ci ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñoom ñu jël garab yi bu dee tamit ci wàllu asma bi tamit noonu la demee muy tout tànk bi ba ci ki magee képp koo xamante ni yàlla dogal na nga jël ci garab yi di nga gisal sa bopp li nga xamante ni maanaam mooy résultat bi kon daal garab yi doon na garab yoo xamante ni def gis la def gis nag ki nga xamante ni moo ko def rek moom moo mën a nettali boppam waaye doon ay garab yoo xamante ni yu wér la kon yooyu mu ngi ci bërëb bii nga xamante ni fi la ñu nekk muy Cambérène 2 yi ak Jaxaay gii nga xamante ni fa la ñu nekk muy la Linguère bokk na ci tamit sëriñ bi xam lu jëm ci garabu rab juñu na ko léegi muy juróom-ñaari biteel yoo xamante ni ki nga xamante yàlla dogal na loole nga xamante ni moo ko sonal ba ti ki nga xam dafa tàggoog sagoom yàlla mën na dogal bu ñëwee jël ci juróom-ñaari biteel yooyu nga xamante ni bés bu ci nekk rek am na biteel boo xamante ni moom la ci utiliser bu ko jëfandikoo ni nga xamante ni noonu lañ ko waxee yàlla mën naa dogal moom mu gis tawfiix ca la nga xamante ni moom la doon wut ci wàllu feebaram googu ba ci wàllu cat tamit yàlla dogal na tamit am nañ ci ay saafara yoo xamante ni comme ni mu ko waxee muy fatul uxut goo nga xamante ni bàyyiwut dara lépp loo xamante ni nekk na ci jëmmi doomu aadama ji ñu def ko ci moom yàlla mën na dogal loole mën na koo dindi moo xam cat la moo xam rab la gàllankoor bu mën a ti doon wala liggéey boo xamante ni nit la moo la ko def loolu yàlla mën a dogal mu denc ci yow ba ci làmmiñ kon yii mooy xamante ni moom lañ fi nekkee di ko dimbalee jaam yi fii
ba ci tamit jigéen ji nga xamante ne yàlla dogal muy wasin am jafe-jafe ci wàllu wasinam ba nga xamante ne yàlla mën na dogal ñu dugg opéré yooyu am na ci bërëb bi am na fi butéel boo xam ne bu yàlla dogalee nga ñëw yow mi nga xamante ne yaay soxna si wala borom kër bi nga xamante ne soxnaam toll na ci war a mucc buñ ko joxee yàlla mën a dogal soxna sos kenn du ko opéré incha allahu taala. kon yii mooy yi nga xamante ni moom daje na fi ba ci ni mu ko waxee xulubul xalaaxi goo nga xamante ni secret la boo xamante ni moom matale na lépp ba ci kii wut bayre pour nit ñi bëgg ko ba nga xamante ni nga xam dafa bëgg ubbeeku ba ci ki nga xam dafa bëgg deflanteem ak doomu aadama yomb kooku yàlla mën na dogal bu ñëwee ba gisanteeg sëriñ bi fii ci bërëb bi bu dee fii nga xamante ni mooy Cambérène 2 wala fële nga xamante ni mooy La Linguère ca Jaxaay ku fa ñëw da nga ci am li nga xamante ni moom nga bëgg te lépp ni mu ko waxee ba ci wàllu xalwatu ñi nga xamante ne dañu am soxla su rëy ndax ni mu ko waxee dëgg la ndax nit ku ci ne ak sa soxla nu mu toll am na ñoo xamante ne seen soxla dana rëy goo xamante ni bu boobaa day laaj ak tëju day laaj tamit ak xalwatu kon su boobaa tamit boo sartantee sarti ba sarti daje rek yàlla mën a dogal sa soxla soosu dana daal di faju kon bërëb la boo xamante ni bërëbub jaamu yàlla la waaye bërëbub dimbali jaamu yàlla yi ba ci tamit ci ñi nga xamante ne yàlla dogal na ñu am problème mu ci seen wàllug sëy muy góor yi nga xam ne yàlla dogal na ñu néew kàttan wala ñu dem sax ba télé yàlla dogal na loolee ak saafara mu ngi fi ndax am na ci biteel boo xamante ni képp koo xamante ni yàlla dogal na nga jot ci su boobaa da nga sant yàlla bu baax ndax biteel la boo xamante ni képp ku ko mës a jël moom xam nga ni biteel bi amal na la njëriñ kon biteel baa ngi fi ci képp koo xamante ne rek yàlla dogal na nga soxla ko bien boo nga ñëw fii nga xamante ni mooy La Linguère wala nga ñëw fii ci Cambérène 2 yàlla mën a dogal nga am ci yooyu kon yii mooy yi nga xamante ni moo dajaloo fii ci bërëb bi nga xamante ni bërëbu jaamu yàlla la ñu fi nekk di fi jaamu yàlla ànd ko sëriñ Mohamed Niane mi nga xamante ni lépp lu ko ñor mooy lan jaamu yàlla ak dimbali nit ñi yàlla dogal na ne bërëb bi doonul bërëb bu ñu sonalee kenn doonul bërëb boo xamante ni dañ fi teg kenn benn charge bu diis ndax xam nañ jamono fi mu toll ak nit ñi seen xat-xat yi fi mu toll waaye ku ci nekk rek soo ñëwee ak sa tolluwaay fa nga toll rek des na jëf leen teg yow ak fa nga toll ndax ku ne xam na nit ñi tollawuñu waaye ku ci nekk fa nga toll rek boo ñëwee des na la ci dimbali incha allahu taala kon loolu moo doon kaddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ak sa alhamdulilah waaw loolu lañ cay wax mooy ngir dimbalante sunu morom yi jaam yàlla yi mooy nu ngi leen wax ne leen nañuy góorgóorlu ci jaamu sunu borom yàlla tey sellal waaye nañuy góorgóorlu ci di ñaanlu ñaan yàlla lu am solo la waaye moytu yi tamit di jëfandikoo ñaan gu xaram waaw nañ ko moytu bu baax a baax muy wàllu njibar ak loo xam te ni sunu diine nanguwu ko nañ koy moytu bu baax tey ñaanlu ci sunu borom yàlla ci alxuraanul karim mag ñi njëkk ña de daanañ yor xeeti secret yoo xamante ni kun bëgg nga tàggoog ñàkk ba faw te jamono metti na xeetu mettit boo xamante ni dugg na ci suñu biir xol ba tax ñu am yërmande ci suñu moromi jaam ñi ba tax yi secret ñu tànn ngir dimbali teen ceeg suñu moromi jaam yàlla yi bi ci njëkk mooy fathul uhud moom lu ko tiim ci génni nit ci xat-xat amul bu fekkee xulubul xalayq képp kuy sax di ko jëfandikoo faw di nga bokk ci borom alal yi su borom dana la dimbali ci wërsëg waaw kon nag lii moo fi nekk loo xamante ni def nañ ko ngir dimbalante ci ak suñuy moroom yi jàmm yàlla fii nag daanaka barab la boo xamante ni daara la ni ko sëñ Abdoulaye ji waxee duñ fi sonal kenn ku fi dikk danañ ànd bokk jaamu yàlla ca nam gën a rafetee waaye ñu ngi ñaan suñu borom yàlla nag maase nu dimbali ndax doomu aadama dafa bari ni jëmm yi wutee nag noonu la ñu maase ñu dimbali ba xel yi tijjeeku jëm ca la leen di jariñ ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñàkk sa jërë ngeen jëf yéen waa seen web kontaan nañ ci yéen lool ñu ngi ñaan suñu borom yàlla yëkkati leen ci daraja yonent bi barke alquraanu karim ñu ñaan suñu borom yàlla bépp bunt bu am njariñ ci àddina rek mu tijjil leen ko waaye bépp bunt buy bunt bu safaan ci àddina mu tëjal leen ko ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam barkeb Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar ji ak sa jërë ngeen jëf